mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café su jotaayal fukk ak juróom ak ñeent ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak Ahlu Café TV fii ci résidence Khadim Rassoul ba léegi rek waa café gi nekk noonu ginnaaw ba nga xamante ni café gi tarkal la macha allah mu mel ni noppi na ba nu suukar ba noppi ba lu ëpp ci café gi dem na ci mboolem commission ñu jaajëfal baax suñu daam café ak mboolem équipe bi nga xam ne ni yàlla dogal na ñoom la àndal ngeen gis noonu suñu Massamba nekk na ci machine bi ginnaaw ba nga xamante ni café gi moom lu ci ëpp rek dem na ci commission yi waaye nag lu ci des as néew mbokki taalibe yi ñu ngi koy jël si ngir fas yéene ko yóbbu ci lu ci des si li nga xamante ni moo di commission yi ñu jaajëfal baax suñu Massamba ak mboolem personnel bi nga xamante ni ñoom la ñu àndal fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo janoog jumaa ji waaye nag machine café gi nekk nii waaye mbokki taalibe yi nekk noonu wër li nga xam ne moo di machine bi ñu ngi fas yéene jël si yenn xéewal waaye nag ba léegi rek tarkal la macha allah bu ngi seen lal yi moxtaar yi xam ne tey jii nag soxna Xadi Saw jóge fee ca Mbàkke Bawol ak sunu yaay soxna Binte Kanji tey nag ñoo aaye si 19e jour gi nga gis lal yi moxtaar yi nga xam te ni tarkal ñi ngeen jaajëfal baax ci xéewal yi am solo yi nga xam te ni yàlla dogal na indi nañ ko fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam te ni moo janoog jumaa ji tarkal la gis noonu mu mel ne waxtu dog daanaka ay minutes néew moo ci des incha allah fii ci Touba ak lu ko war ngir ñu fas yéene amal li nga xam te ni moo dog bi waaye nag ñu jaajëfal baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam te yàlla dogal na ñu ngi dugal seen addee fii ci liggéey bi waaye mbokki taalibe yi toog noonu ci lal yi tarkal di taaxilu waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di dog bi fii ci Touba résidence Khadim Rassoul waaye dama mel ni soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café mu ngi noonu di doon Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba di njiital ONG Ahlu Café Touba waaye nag lal yi soxna yi nekk noonu ginnaaw nga xam te ni moom tamit ñi ngi toog di taaxirlu ndax kon xam ne waxtu bu jotee mbokki daal bi ñu ñëw toog di xaar li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal dog fii nga xam te ni moo di résidence Khadim Rassoul bi nga xam te ni moo janoog li nga xam te ni moo di jumaa ji waaye neen fàttali rek 19e jour la ci weeru koor gi waaye nag Ahlu Café Touba yokk ba nekk ni si njiital jëwriñ soxna May Bousso soxna Maam Jaara Mbàkke suñu yaay Fat Jaañ parce que sëriñ naar suñ maam Cerno suñ Xaadima suñ maam Seex daanaka bu ñu liimee rek dina mën a yóbbaale mboolem mbokki taalibe yi ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii suñ Baay Faal Mbay ak ñoom ñëpp rek taarikal la ñoom tamit ñoom ay jàmbaar lañ ñoom tamit saa su ne ñoo seere fii di dugal mbokki taalibe yi ngir ñu toog taaxir li nga moo di waxtu bi rek incha allah waaye nag di jaajëfal baax a baax a baax soxna Xadi Sow mi nga xam ne tey moo aaye ak sunu yaay Binta Kanji nga xam te ñoom tamit ay jàmbaar lañ waaye nag indi fi xéewal yi mucc ayib macha allah waaye mbokki taalibe rek ba léegi rek ñu leen ko baaxoo wane saa su ne ñoom ñu ngi toog di taaxir waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fii nga xam te ne moo di résidence Khadim Rassoul den fàtte rek lal yi nga gis ne mooy Ahlu Café Touba yokku ba daaw ak ren nga xam te ne ñu ngi ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi ba léegi rek àndal rek soxna Maam Issa Mbacké li nga xam te ne moo di liggéey bi ñu jaajëfal baax a baax mbokki taalibe yi waaye di jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam te ni yàlla dogal na ñoo jàpp ci liggéey bi ba lépp yemb ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi am solo boobu noonu waaye suñu yaay Fat Jaañ nekk noonu waaye dañu wax ne rek ba subaate jaam incha allah ngir ñëwaat ci yeneen yi nga xam te ni moo di épisode incha allah